juróom-ñaari waxtu ci ngoon jot xibaaru marax yi li ci gën a fës teñ nam ko jukki langu politique bi nag wéy di am ay jeexi jaaxa li ko waral nag mooy dialogue bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal di nañ ko woote yenn ci ku jégi bu ñu d'accordé dem waxtaan ak njiitu réew mi ñeneen ñi moom lànk ba tëj si naaj bi la ñu def Ibrahima Mansali indi nañu si ay yaatal di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. leneen ci ay xibaar jëriñ yu ñu dénk wàllum agriculture nag dem nag ca réew bu Maroc ngir saytu li nga xamante ni moo di exposition bu réewu Sénégal def ca boobule foire moom nag weccante na fa ay xalaat ak ki nga xamante ni moo di jëriñ ji nekk Côte d'Ivoire benn partenariat nag la ñu fas yéene samp di ngeen dégg Aly Ngouille Ndiaye ci biir xibaar yi. inspection académique bu Sédhiou naka la ñuy def ba matière scientifique yi delluwaat ci boobule gox moom mooy li leen yitteel Pape Gorgui Ndiaye àdduna ci micro Mame Ndiaye di ngeen ko déglu ci biir xibaar yi. reportage bu bés bi dañ koy jagleel feebar bi de Crimée Congo askan wi ñu ci bëri umpale boobule feebar ba tax suñuy ndaw doxantu ca marché bu Yoff rek daje fa ñi nga xamante ne ñooy jaay ndawal ñoom yéen nañ yàbbi ci lu ni mel mbokk yi lii lépp ak tënk la yaatal gi léegi lay doon. géew politique bi moom wéy di jaxasoo ginnaaw bi nga xamante ne ni njiitu réew mi Macky Sall woote na ab waxtaan rek ak ñi nga xamante ne ni moom la seqal boobu leen mbir ay nag boobu dialogue kenn xamagul kañ lay doon ndaxte ñi nga xamante ne nag ñoo fare ci kujje gi ñenn ñi nag dañoo nangu ñenn ñi gàntal ko la ñu def ba tëdd ci naaj bi Ibrahima Mansali ci ay leeral. dialogue national bi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall daal di koy oote jëmale ci classe politique bu Sénégal rawatina ci opposition bi ba xam ndax piège la wala réduire l'opposition à sa plus simple expression comme moom njiitu réew Macky Sall nu mu ko waxee woon wala sax deal politique bu bees la mu mel ni dialogue politique boobule sax commencé naa jël forme ginnaaw ay kàddu yu fi jiboon ci yenn parti politique di fësal ni kat seen ñàkk ànd ci boobule dialogue li ci mel ni parti Pastef bu Ousmane Sonko mouvement Mimi bu ancienne premier ministre ba woon madame Aminata Touré parti bi di PRP du Déthié Fall mouvement Demain c'est maintenant bu Mamadou Ibra Kane ak Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany ak yeneeni parti politique niki démb ci 6e forum mondial bu économie sociale et solidaire bi nga xamante ne capitale bu Sénégal di Dakar daal di koy dalal ci teewaayu acteurs yu politique yu bëri yi faray ci wujje gi ak mouvance présidentielle laaj bu ñuy samp forum boobule dañ ko organiser ngir suul lii di coalition opposition bi lee di Yewwi Askan Wi coalition bi nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko daal di jiite nekk itamit principal opposant bu njiiti réew mi Macky Sall wante nag lenn moom leer na coalition Yewwi Askan Wi coup de chaos lañ ko daal di sox ci ay nataal ñi seen président Macky Sall Khalifa Sall Barthélémy Dias ak Habib Sy laaj bi ñuy samp kóolute ci biir coalition Yewwi Askan Wi sympathisants yi ak militants yi commencé nañoo am njaxare ndaxte kat ay weer rek a des ci élection présidentielle yi 2024 wi nag ñu bëri di waxtaanee nataal yi nga xamante ni am na démb diggante njiitu réew mi Macky Sall ak maire bu Dakaru Barthélémy Dias ca forum mondial de l'économie sociale et solidaire ba doon am ca Grand Théâtre bu Ndakaaru ay images yu wane njiitu réew mi Macky Sall Barthélémy Dias ak Khalifa Sall di joxante loxo nag daanaka loolu rek tax ba nga xamante ni Ousmane Sonko di ko qualifié ab forum déguisé coalition Yewwi Askan Wi xëy génn ab communiqué rek di weddi yooyu les tuuma di wax ne ki nga xamante ni moo di waa taxawu Ndakaaru amuñu benn rapprochement ak ñi nga xamante ni moo di njiitu réew mi Macky Sall ak coalition ba mu jiite Ibrahima Mansali moo ñu jàngatal boobu leen mbir. nataal yi lee daal di wër àdduna wër nga këpp njiitu réew mi Macky Sall ak maire de la ville de Dakar di Barthélémy Dias daal di joxante loxo ni ki démb ci forum mondial de l'économie sociale et solidaire. Je lui disais tout à l'heure Barthélémy yaa ngi doxal de. ñu daal di gisaat ci même bërëb boobule sax ci coulisses yi ancien maire bu Dakar di Khalifa Sall ak njiitu réew mi Macky Sall daal di def ay nataal bu ñu sukkandikoo ci yenn observateur politique yi mel na ni dañu daal di anticiper lii di retrouvailles diggante yenn parti yi fare ci wujje gi ak mouvance présidentielle loolu nag tax na kii di Ousmane Sonko mi fare parti bi lee di Pastef daal di ceejee yàbbi di xam ne ni kat ñi nga xamante ne dañuy faral di complété ci kaw askan wi daanaka ci bëccëg ndar kamb lañuy daal di weer
wante nag mu jàpp ni loolu nag dara bettuwu ko ci lu jëm ci parti Pastef bi daanaka moom wane na boppam du teew benn yoon ci boobule dialogue bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal di koy oote. coalition Yewwi Askan Wi daal di génne benn communiqué di xam ne ni amul benn rapprochement diggante coalition Yewwi Askan Wi ak parti au pouvoir te duñu wuy tamit ci dialogue politique bu njiitu réew mi Macky Sall. coalition Yewwi Askan Wi di xam ne ni kat daanaka nataal yooyu li amul benn solo ci seen ànd ndaxte kat ñoom ñëpp benn combat la ñu daal di am mooy di ne troisième candidature bu njiitu réew mi Macky Sall du fi amee. participation candidat yi yëpp ci élection présidentielle yu 2024 yu ñu dënmal. des ci politique ba léegi ak Mamadou Ibra Kane njiital mouvement Demain c'est maintenant mi leen si jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi niki démb xam ne nag ne àndul benn yoon si ñetteelu mandat njiitu réew mi Macky Sall to di xam ne nag pare na ngir ànd ak xeexu waa F24 Mamadou Ibra Kane la ñuy déglu ci micro Cheikh Tidiane Thiam Aline Badara Ndiaye. suñu gis-gis ak suñu position mouvement citoyen Demain c'est maintenant mooy que ñun ànduñu ci président Macky Sall di wut ñetteelu mandat dañu bëgg géew bi ñu yaatal ko ci bépp sénégalais nga xamante ni réunir nga li ñuy woowee condition d'éligibilité pour nga mën a participer ci élection yi mais aussi pour nga mën a voter parce que voter dafa nekk loo xamante ni lu am solo boo nekkee citoyen. charte F24 bi nga xamante ni jot nañ ko jàng gis nañ ne ñun war nañu signer charte bi nga xamante ni F24 moo ko initié te ma fàttali ko Mamadou Mbodj représenté leen fii rax ci dolli ñun dañu ne bu ñu yem rek di naan dañuy signer charte bi ne d'accord uñ ci troisième mandat mais dañu ne bépp leader bi nga xamante ni signé nga charte bi da nga war a jël engagement ci kanamu sénégalais yi ëllëg bu fekkente ni dénk nañ la réew mi wala nga bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen dénk réew mi nga engagé wu que troisième mandat doo ko tudd doo ko dox doo ko jëf mu leer ndax Sénégal sonn na ci débat troisième mandat te loolu bu ngeen ko seetloo depuis 2011 2012 ba mu am ay nit yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan ñeneen ñi ñu gaañu ci nit ñi jaxasoo borom ñi nga xamante ni dañu am seen liggéey ñu ñëw yàq ko loolu ñun dañuy jàpp ni dañu war a engagé wu ñoom signataire charte F24 bi ci lu leer a leer que affaire u troisième mandat bu leen sénégalais yi joxee réew mi yàlla rek moo xam nag kan lañ koy jox duñu dugg encore ci affaire u débat troisième mandat. force vive de la nation pour ñu ñëw waxtaan ñu ne ñun de mouvement Demain c'est maintenant suñu gis-gis nuñ koy waxee co-construction maanaam tabaxandoo sur le principe ku ñu woo ci waxtaan ñun mënuñu ne duñ ci bokk waaye li ñu wax njiitu réew mi booy tàllal sa loxo ne ñoo leen ñu waxtaan foog nga leeral ci li ñuy waxtaane parce que processus révision liste électorale bi jeexagul ñu ngi fu mu nekk ni ci phase contentieuse bi le 6 mai normalement lañ ko war a tëj ñun dañuy ñaan avant ñu koy tëj ñu prolonger ko ci diir boo xamante ne bu yaatu pour ñu may sénégalais yi ñu mën a bindu ñi nga xamante ni mosuñu woon bindu surtout xale yi jeunes yi. du wax ci leneen salon international bu agriculture nag mu ngay am ci réewu Maroc door na benn fan ci weeru mai dina jeex juróom-ñaari fan ci weeru mai bi du nekk boobu ndaje nag kii di roi Mohammed VI moo ko daal di amal bu Sénégal nag nekk fa di fa exposé li nga xamante ni ay moomeelam la ba tax jëwriñ ji ñu dénk wàllum agriculture équipement rural ak souveraineté alimentaire daal di taw ci boobu leen ndaje ab prox ndoor rek ak ministre d'état ivoirien bi ngir ñu weccante ay xalaat ñeel wàllum lëkkaloo Aly Ngouille Ndiaye la ñuy teewlu ay kàddoom. waaw jërëjëf tey am nañu mbégte nekk fii ci pavillon Sénégal ci salon agriculture bu Maroc
ren mu nekk 15e édition ñu def fi stand bu mel nii comme ni ko président Serigne waxee ci délai bu gàtt d'abord dañu bëggoon rek à travers suñu présence dëggal suñuy relation yi nga xam ne yi Sénégal ak Maroc am nañ ko yàgg na président bu fi mës a nekk ak roi bu fi mënta nekk ñu ànd ci donc loolu la ñuy fësal tey mu nekk également occasion pour Sénégalais yi ñëw fii xool opportunité yi nga xam ne yi mën nañ ko am ñoom ci wàllu luy jógee Maroc di dem Sénégal wala luy jógee Sénégal war a ñëw Maroc donc sa diwaanu Ziguinchor wax ci jàng ak njàngale mi foofu nag rawatina ca diwaan bu Sédhiou li nga xamante ni moo di matière scientifique yi dafa daal di dellu ginnaaw bu baax a baax ba tax inspection d'académie ba daal di rek am ab réforme maanaam ab soppite jëm ci wàllu woowu mébét nag mooy tabax ab lycée scientifique ba ñu déglu Pape Gorgui Ndiaye mi nga xamante ni mooy inspecteur d'académie ba ci micro Mame Ndiaye ma ñu teewal ca boobule diwaan. ministère dafa ciblé indicateurs yoo xam ne da leen tuddee indicateur prioritaire nga xam dañ leen di surveiller loolu lañ njëkk a présenté ci région bi je crois am nañ ci 14 mais bi ñu xoolee indicateurs yooyu véritablement seetlu lañ ne comportement académie Sédhiou ci indicateurs yooyu quand même en tout cas on est au-dessus de la moyenne ce qui fait que donc résultats yooyu sont quand même satisfaisants boo seetee aussi indicateurs yu programme yi parce que présentation bi aussi dafa présenter indicateur u programme yëpp depuis petite enfance jusqu'à la formation professionnelle foofu tamit globalement indicateurs yi quand même mën nañu wax ne résultats yi véritablement baax nañu am na nag foo xam ne ba léegi quand même war nañ fa def ay jéego parce que dañoo constaté ne aussi boo comparé résultats yi ñu defoon 2021 ak 2022 am na indicateurs yoo xam ne dañoo wàññeeku li ñuy tuddee baisse surtout indicateur u accès yi c'est-à-dire que li ñu tuddee TBS TBPS bu élémentaire bu préscolaire ak bu moyen foofu dañoo seetlu ne véritablement lim boobu dafa xaw wàññeeku. dans chaque débat léeg-léeg ci débat yu abri provisoire lañ doon wax waaye tey bi may présenté rek limu élèves yi nekk ci série scientifique yi boo xoolee ñi bindu seconde première ak terminale scientifique dañoo néew lool je crois que ci xayma sax 14%. li ñu jàpp daal mooy il faut que très tôt depuis préscolaire puis élémentaire ñu jéem a accompagner xale yi jéem leen a motiver véritablement pour ñu bëgg d'abord parce que mathématique pour nga bëgg nga mën mat il faut d'abord nga accepter discipline bi jàpp nañ ne aussi il faut dès que ñu renforcer formation enseignants yi parce que mathématique science matière la comme ñeneen ñi donc je crois que buñ ko jàngalee ni ñu ko war a jàngalee mën nañ yaakaar ne xëy na situation mën na changer jàpp nañ tamit ne il faut ñu renforcer li ñu tuddee environnement scientifique collégien war nañu yokk jumtuwaay yi parce que kii di science également on dit que la science à l'âge de ses instruments. jàng ak njàngale mi dañuy desandi ba léegi ak amicale bi nga xamante ne moo bootu ndongo yi nekk ca Diatakunda di ab commune bu fare ca région bu Sédhiou ñoom nag ñu ngi ñaan autorités yi ngir ñu gestu leen. bokk na ci li leen gën a yitteel mooy ay logement ñu wutal leen ko rawatina ndongo yi nga xamante ne dañuy génn di jàng ji ci daara yu kawe yi. Ismaïla Sarr moo wax ci turu yooyu leen ndongo ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Ndiaye. waaw soo gisee 72 heures ñu koy organiser lu ñu daan def la. lu ñu daan def la di ko def suñuy mag ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci amicale bi daan ko def léegi ñun nag tey bi yoon suñu tour la bu ñu ñëwee di ko def nag ñuy tànn date bii nii muy nga xamante ne chaque fois saa ñu ko war a defee rek ci weer wi lay tombeel waaw muy weer. waaw thème bi soo gisee ñu tànn ko am na solo boo xamante ne tey jii nii adduna bi mu ngi jëm kanam te ci biir jëm kanam adduna bi nii amul dara loo xamante ne buñ nax kenn entrepreneuriat. mooy xaar nit ñi entrepreneuriat mooy loo xamante ne mooy wàññi chômage ci àdduna bi entrepreneuriat mooy loo xamante ne tey jeune bu nekk mën nga demal sa bopp te doo xaar nguur doo xaar dara entrepreneuriat mooy loo xamante ne tey mooy avancer réew waxatuma la dëkk wala commune yooyu yëpp dañ ko soxla moo tax ñu ne nañ ko indi suñu dëkk ñun bi ñu demee jàngi ba ñëw ñu ne kaañ koy yóbbu dëkk ba suñ ko yóbbee dëkk ba waxtaan si seeg suñu maam yi waxtaan si suñu mag yi suñu nijaay yi suñu papa yi suñu autorités yi su ko defee ñoom tamit ñi am si loo xamante ne dinañ si njëriñoo comme ñun lañ yónni ñu dem jàngi ñu indil leen ko. ak beneen bi nga xamante ne mooy leadership féminine bi tamit dañoo seetlu ni jigéen ñi dañoo manqué
si anam njiit si wàllu njiit léegi tey doo xoolee léegi soxla nañ ay jigéen biir assemblée soxla nañ ay jigéen si ministre ak bureau yeeg yooyu noonu moo tax ñu ne kaa leen ñu jël suñuy jigéen ñu tegal leen thème bi ñu modifier leen motiver leen su ko defee ñoom ñu mën a yëngu si loolu su ko defee ñu mën a am ay jigéen yoo xam ne dañuy teewal fu ne di xeexal seen dëkk ba seen dëkk jëm kanam. décembre ñun luñ suñuy wareef def nañ ko mooy yëgle nañ ñetti weer si ginnaaw ak ñaari weer yooyu noonu yëpp ñu ngi yëgle ba tey ji may wax yow ñu ngi koy yëgle nañ ko fu ne def nañ ay statut def nañ fu nekk message bi lu nekk jàll nañ ko demandé nañ autorisation maanaam yëgle nañ tàggu nañ xamle nañ que dañoo war a defal lii waaye buñ ñëwee tey bañ war ko def fekk fi benn suñu benn naataango yoo xam ne organisation la jeunesse bi ñoom it ñu jël seen i programme teg ko suñu kaw programme waaw luñ mën a wax loolu lañ def. léegi nag ci biir loolu tamit tey jii nii fekk nañ tamit bi nga xam ne mooy 28 bi nga xamante ne moom lañ jagleeloon cérémonie officielle bi mu tombeel tamit waa mairie bi tamit am seen i vote budget loolu moo waral monsieur le maire tey nekk fi moom te tamit délégué wul kenn ñëw fi waaw loolu moo waral waaye lu ko dalee lu mel ni waa dëkk bi tamit ñoom dañuy yaakaar ni su étudiants yi wootee pour ñoom la te tey yoo xoolee étudiants yi appel bu mu def woote bu mu def gën na ko yaatal su fekkee da doon def pour ñoom la waaye bi tey gën nañ ko yaatal ndax doo xoolee dañoo ne entrepreneuriat li nga xamante ne da ngay conduire pour sa bopp. feebar bii di hémorragique Crimée Congo woy di faat bakkanu doomu aadama yi waaye nag muy mel ni bile feebar ñu bëri dañ ko daal di umpale ñi nga xamante ni ñooy jaay ndawal ca marché bu Yoff nag di dalal xelu clients yi ñoom sax ñu ngi xam ne seen ay ndawal dañ koy daal di rek saytu laata ñu koy jox askan wi. reportage Astou Balde Emmanuel Sarr. fukki waxtu ak benn weesu na fii ci marché bu Yoff ay taabal yu yaaññi di xaar ay jëndkat moonte ne heure bi mooy waxtu ndugg waaye ci beneen wàll gi mbir yaa ngi dox bu baax ba doo tala noppalu fu ci mel ni bërëbu jaaykatu ndawal bi. ndax yëg ngeen ne jàngoro ji di Crimée Congo mi ngi ci réew mi. non man yëguguma ko nag yëguguma ko quoi non xamaguma ko nag. waaw dama koy dégg nag ci télé bi rek mais xamaguñu exactement lan la. moonte ne jàngoro ji mi ngi wéy ci réew mi ba jot na fee faat benn bakkan ci gaaw bi ñu weesu yemook fukki fan ak ñaar ci weeru avril. moonte ne suñu réew jege gu fi dayo wëlis yeneen jàngoro yi wàllante diggante mala ak doomi aadama ay matukaay yu am solo tëral nañ ko. waaw tout le temps fii mënul toog benn un mois te benn vétérinaire duñ fi ñëw wala service d'hygiène ñëw jaar fi xool loolu yëpp moom Sénégal moom wax dëgg yàlla contrôle boobu moom mu ngi fi ñu ngi saytu nit ñi di xool. mais amul benn ngaañ boo xamante ne ñoom gis nañ ko ne nit ñi mën nañ ci jël ci épidémie boobu. bu ñuy jënd ñun duñ dem beneen batuwaar bu ñuy jënd bu du seeraas te seeraas ku fay jënd yàpp rek yaakaar naa ne yàpp boobu mu ngi ci sécurité. ndawal bokk na ci lu ëpp luy sénégalais yi di dundee dem na sax ba mënul ñàkk ci pañe ndugg yi. waaw man de fi may jëndee laay jëndee à chaque fois parce que ñoom qualité la ñuy jaay. li ma mën a conseiller sama mbokku jigéen ñi mooy bu ñuy xool lu yomb à chaque fois et puis nañuy xool bu baax ci ñuy jëndee comme nekk na lu nga xamante ni ñun mënuñu ko contrôler parce que mënuñu xam ci fan lay jógee ak ci nan lay ñëwee. ay vétérinaires yi ñoo mën a jël seen matukaay xam ndax yàpp bi am na feebar wala amul feebar te nit ñi tamit moytu di jënd yàpp clandestin man loolu la am lu may wax parce que am na ñoo xamante ne clandestin la ñuy def. lii ci biir la jëm biir moom lu fa dugal xam lu ko dugal moom loxo moom génneewu ko fa. moo tax it lépp looy jaay dafa war a normal. waaye état bi moom nañu jàppale rek ñun daal l'essentiel daal askan wi lañ fi nekkal. fii ci Sénégal daanaka at yu mujj yëpp ay jàngoro yu mel ni Crimée Congo dañ ko fi faral di gis jàngoro ji mën naa indi ay loraange ba yegg ci faat bakkan ginnaaw bu muy wàllante diggante mala ak doomu aadama. waaye nag xel mën na dal bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo jiite xeex bi ñuy xeex woobule feebar di Crimée Congo docteur Mohamed Moustapha Diop moom nag mi ngi xam ne résultats yi nag yi nga xamante ne moom lañ def ci prélèvement yu toll ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñaari nit ñi nga xamante ni jot nañ laale ak ki nga xamante ni moo ñàkkoon bakkanam ci boobule feebar ba ci sax médecin yi nga xamante ni ñoo ko doon saytu ca hôpital Dalal Jàmm bu Ndakaaru yooyu la résultat nag dafa daal di rek négatif maanaam kenn amu ci boobule doomu
jàngoro nag fukki fan ak ñett la ñu toog rek ñu leen di saytu keelu fan bi ak juróom la seen prise en charge daal di jeex Sénégal nag wéy di taxaw ngir saytu boobu lee feebar jaarale ko ci centre opération d'urgence sanitaire te ni jëmmal nañ ko ñaar fukki fan ak benn ci weeru avril bi ñu génn leen ci ay xibaar di màggataayu yenn taax yu nekk ci biir ndakaaru rawatina ci banlieue bi ndaxte nag duñu toog rek ab weer to dégguñu ne ab dal daan na daanu wala sax benn taax daanu na fii ci ndakaaru ba tax ab laaj daal di samp càggantey doomu aadama yi la wala rek wàllum économie la ñi nga xamante ne nag ñooy responsabilité daal dina partagé wu jëm ci ñi nga xamante ne ñoom moom yooyu la màkkaan ak ña nga xamante ne ñoo fa doon luyee Emmanuel Sarr Cheikh Tidiane Thiam. lu tiis la métti na trop. njaboot yi sonn nañ te amuñu ku leen dimbali. du yoon nga fekk kër goo xamante ne nii dafa am ay fissure wala kër gi day waaj a daanu nga di si dëkk. tabax yi nag doole moo yamul te doole matawul ku mu doon sa sago ku ne sa kër di nga liggéey. borom kër yi ñoo warul a aale loolu ñu dëkk si loolu xam nga loolu lu mel noonu locataire du ko ñëw di ko gis di si dëkk ak njabootam la plupart li si ëpp dañ leen koy aal ñu dëkk si. ndax weer wu dee nga fayu dëkk sa poos neex na mais nag nit ki boo koy luye xoolal fi nga koy luye mais ku gis fissure da ngay déclaré. état bi ne dimbali néew du doole yi. état bi ne dimbali néew du doole yi man loolu laa wax parce que am yamul yàlla dafa jox ñi ñu bari jox ñële lu tuuti ñi joxu leen dara. boo demee Europe ñi ñuy génn seen i kër di leen defaral seen kër ba mu baax. Sénégal gi war nañ kaa mën a def. xanaa wër si dëkk bi rek tabax bu nga xamante ne am na fissure wala tabax boo xamante ne boo ko xoolee dal bi wóoru nga toj ko waaye nag boo amulee foo dëkk bala ngaa dëkk suñ la nee fii am na ni wala nangam nga dellu ginnaaw ni wax nga